Olof Njaay nee na nit lu muy wuyoo da koo war a nuru. Wolof Njaay nee na nit lu muy wuyoo da koo war a nuru. mbokk yi ñu desiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bu ñu jiitalee joorin kër gi sëriñ Cheikh Amar nuyu sëriñ Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp di nuyu sëriñ Assane Ka ca Touba Ndiliki sëriñ Khalid Mbacke ibnu maam Thierno Birahima Mbacke maa ngi koy nuyu baax di nuyu soxna maam Fatou Sourang fii ci kër sëñ Tàkku ñu jël mbokk mi nga xam ne mooy joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum. salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay ziar. tur ak fooy wootee. soxna Adama Fall Mbacke Bawol jumaay sëñ Cheikh Taali sopp maam Cheikh Ibrahima Fall. ok ñu ngi lay nuyu baax soxna Adama. ñu ngi ziar ñëpp. di nuyu ñëpp. di ziare suñu sëriñ boobu nelaw. di ko ñaanal suñu borom xaar ci àjjana yi gën a kawe. barke maam Seera Fall. Olof Njaay nee na nit lu muy wuyoo da koo war a nuru. Wolof Njaay nee na nit lu muy wuyoo da koo war a nuru. siyaar naa ñépp nag ñaanal Baye Mor Gueye it siyaare Baye Saddak Baye Ousmane imam Bey sëñ Maroon Mouhamadou Maroon Mamadou Maroon sëñ Paati si Fuuta yaa Binta Kaseek Baye Moodu Gise ñépp rek ñuy naa leen siyaar leen yaa Mati Mbay yaa Mati Caam bàyyiwuma kenn siyaar naa ñépp ñu ñaanal gudd fan gu ànd ak wér jërëjëf ci jàmm. jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax soxna Adama Fall ca Mbacke moo joxe kàddu tey gi kon ñu ngi nuyu baax waa Mbacke kon ñu mën a ànd ak yéen ci 33 966 09 09 mu ne lu nit di wuyoo da koy nuru lu nit di nuyoo wuyoo da koy nuru. mag yu sell yi xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool da lay jàngal nga xam démb fonk ko ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon jotaay bii de moo jar yow di junjël te dab si ko yi lay bis de lay am muy alternet ba gaawu kon. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Sall nuyu naa la. ñu ngi lay fay baax gay di nuyu waa Janatu Firdawsi yëpp. jërëjëf waa Fodou Sina ñëpp ñu ngi ci soxna Fatou ñaar naa Fodou Sina di jaaygal soxna Adama Fall ci baat bi wala fera wax dëgg de lu waay di wuyoo da koy nuru da ko di bokk na ci rek ba duggee këru julit xëy la ñuy foyee mooy jaamu yàlla bu yaa sama kanam damay julli ci defal ni indi sama téere damay jàng am sama cause lu mag ñi nekk dañu nekk wala fee nag dara xam ne fii kat kër jullit la waaw ci moom kalam itam li nga xamante ne ni ab murid la soo ko séenee rek amul laaj ndax du taalibe la ak du taalibe déedéet soo ko séenee ko dara xam kon lu waay yooyu da koy nuru muy kàddu wala gu dëgg waaye ñu ciy gërëm suñu asalaamaaleykum Fall ñu ko joxe nii nag mboolem soppi yëpp nag ku ci mel ne suñu Sadda Jang suñu Mandiaye Ndiaye suñu Bale Mbaye waaye li ñu fàttali mbay doo ko ku ñuy wax taala gay ca jan suma waa dafay bàyyi xel wax ku nekk ñu ko yóbbu ak Basiru Gay man ma jóg ci Tuubaa njëriñ sotti soo Basiru ma nga xam ne ko rek du la bëgg du la mënti la yoon waaw ak ngeen fay jëpp daay ko doos kër ñaari tas kër maa mosay ñu ngi nuyu ñëpp soxna Ndow ñu ko fàttali Ndow yi ak Moussa Mbaye bu xura naa di nuyu ñëpp rek Pape Thiam uli diso ak wasalaam ala rasulillah. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant baax Baye Ousmane Gueye ca Janatu Firdawsi ñu jëlaat keneen asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Baye Sall daal ñoo ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay di nuyu waa Madiana 1 ba 6. Madiana 1 bu Madiana 6 ñu ngi lay nuyu ñu ngi ànd ak ñoom ci waxtaan wi jamono yu ne. di ñëw ci baat bi. soxna Adama Fall wax na kàddu wolof gu set wolof yàgg na ko wax. mu ne lu waa ji wuyoo da ko war a nuru waaye nuru lu bukki lay ba mu fekkee soxna seeru géttu bëyam bukki yi di lekk ba xam ni des na benn bukki benn bëy gaynde di ñëw waxtaan ak soxna si nga xam moom gétt gi mu ni ko ana bëyam mu ni ko lépp de bukki bi lekk na ko
moo ko léegi bi ci des nañ ko rey ma sàngoo der bi ñu yeew ma fi gétt ba ñu ko defee nag ñu yeew gaynde mu sàngoo deru bukki bi deru bëy wi bukki bi yaakaar na mu daa am la am bu ñëwee soxna si ana bëye mënu ko lekk ko ba benn fi des de mënu ko de ginnaaw benn bi naa ko jekkali foofee la ko gaynde faje nag ba nga xam ni nit ki li Adama wax lu dëgg la nga xam ne lim doon nuru ci la jaar faj ko. waaw la mu doon nuru foofee la jaar faj bukki kon jamono ji kenn ku ne daa war a xool lay defar mën na ca te mooy la yàq. kon nuru lu mënut a ñàkk waaye booy nuru nga nuru la gën. nga nuru loo xam ne dina doon njëriñ loo xam ne ku ñëw mën caa jëriñu. mais Baye Sada bandi lu baaxul. ah. bandi ak kaana lu baaxul. déedéet. adama gaa yu bëri ñi kaana lu kat. xanaa gisoo ñi nga xam ni dañuy daje ci màggal yi sol yére yu rafet yu aw yoon di bënn poosi jàmbur yi. ñooñu kay ñooñu de musiba. xam nga ni ñu yàqee der. waaw yàq nañu derub ñu baax ña. yàq nañ de yàqaale poos kay. xam nga kon jamono nañu fas yéene nekk ak taalibe te dëgër ci te way ci. te bañ ko doonlu. kon daal nuru nit ku yiw moo gën foofu di nuru ak kàkk. taxul de si wax. kàkk moom fu mu jaar gàkkal ña fa nekk waxuma la ñay di ak maasam yàlla na ci yàlla musule. moo ne am kon nuyu naa ñëpp gërëm ñëpp. am ngay auditeurs yi kàkk de. am nga ay auditeurs yi kàkk de maa ngi ko teg ci loxo Cheikh Sarr. waaw kon noo ngi nuyu ku baax ku tedd sëñ Lamp Dieng moom sëñ naa Dieng ak waa Dieng yëpp. nuyut ma ko lu bari. di nuyu Baye Boole di ko doole ñaanal. jàmbaar la ci liggéey bi. ngand la kay. Sëriñ Ma Njaay noo ngi koy nuyu. jàmbaar la moom it. Imam Bey duñu ko fàtte benn yoon. dem ba fa nga xam ne mooy Kajoor nuyu sëñ Moustapha Thiam ci mbërëb di ko siyaare ci gàmmo gi bu baax a baax di ko doolee ñaanal di ñaanal ñëpp waa kër Maodo Samb ñoo ngi leen di ñaanal jërëjëf. waa kay jërëjëf kooku Baye Sada Dieng la ma ngi doon wootee ca Madiana ñu ngi nuyu soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke ma ngi ci Touba Bassin ba di nuyu njabootu Cheikh Mourtala Mbacke yëpp asalaamaaleykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw bisimilah. tur ak fooy wootee. kooku génn na ñu jëliwaat keneen ba tey. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May ñu ngi nuyu Serigne Khalid Mbacke ibnu Maam Thierno. maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. di nuyu sëñ Dan moom Serigne Khalid. Serigne Khalil Mbacke mi ngi lay nuyu lu bari. waaw siyaaral mag lu wér. mi ngi lay ñaanal it sa borom yàlla def la ngay mag te doon mag mu barkeel. allahumma amiin barke soxna Paul Sylla amiin barke soxna Paul Sylla. siyaare sang boobu yi ñu tudd léegi Serigne Khalil ak magam ju tedd ji Serigne Bassirou Anta Niang. yàlla na sa borom yàlla dajalee na ngërëm Serigne Touba ci barke alxuraan. amiin barke borom Daaru Muxti. soxna Adama Fall mu ne nit la muy wuyoo da koo war a nuru. wax na dëgg de. bàyyi laat jullit. na doon ab jullit. waaye boo déggee ak sone jàpp boo déggee noddu julli jël sa kurus wérd kooka de dañ ne jullit la ndax maanaam ma ngay julli noppi teg fee sa kurus te maanaam boo nekkee nit bu ne càpp sa moroom jullit lu ne nga wax lu ne nga wax ko ci yaa ngay sëgg ka si giwaal sa julli rafetut jullit dafa war a sellal. léegi kon Baye Omar. xam nga dafa am muslim ak mu'min ak muhsin. dafa am muslim. waaw am mu'min. waaw am muhsin. waaw léegi nag dafa mel ne muslim ji moo gën a yaatu mooy jullit gi daal ñëpp koo ci wax mën a nekk jullit daal muslim. dëgg la waaye dafa mel ne mu'min ji ak muhsin ji moom moo ci gën a jafe ndax jàkka joo dem lu fa réer. ab yéefar ñëw foon doon julli. wér na. foo fekk ñaar ñuy jëw boo leen laaj ay jullit lañu. dëgg la ñii xeex bay rayante boo leen laaj ay jullit lañ kon léegi dafa mel daal muslim daal bari na waaye mu'min ak muhsin ji nga wax moo manqué. waaw góor ku dégg xaayaana neex a jàngal ay séeréer loolu nga wax mooy alxuraan foofu laay ñëwee ak yow nag. jullit laa moo gën a yomb doon jullit. waaw da nga gis it
comme loolu ku baax ki wax léegi maanaam nit koo xam ne nii ndeysaan boo ko gisee da nga koy ñee lool da nga koy xemmeem lool jikko ja ndax bu dee jigéen na day sol garam ba ñu tëdd muuru yoru kursam tuwarkal la te buy gis lu mu moomu rek daal di koy fab da nga gis góor goo xam ne day sol maanaam loolu ñuy tudd ko tedd ko sell parce que sa turandoo wow bàyyi laat baar san bu maanaam yére yu yiwa mara kii sam yor kursam solum laafaam waxtu ñeem di liif ba nga xam ne kii da nga naan alali Sëriñ Tuubaa la ngir ak yiw di liif waaw buy gis loo xam ne nii maanaam lu begg ni la mu xool gauche xool droite gisul kenn ku lu mu rayal na coppet loola kon maanaam ma ngay kookee la muy woote mu nuruwu ko de wuy ma Mbakke sa waaj Baye Assane ka damaa wax lu am solo maam yoon wi wala diine ji du diine liif daal sol yëre yu rëy di liif ak lëpp it daanaka xam-xama ko yar ak teggin dara amoo ko ci taxul ñuy wax dëgg la bàyyi laat soxna si li mu wax kaddu li mu wax maanaam kaddu gu wér cëng la mat na xëy kenn koy ci daal ci gàttal la nga xam ne yow yaa ngi koy wuyoo ba ku la gis yaakaar ne maanaam ndax boo ne diw mu ne Mbàkke kan moo tax ngay wax Mbàkke ginnaaw yàlla ak yoon bi Sëñ Tuubaa mi nga yaakaar Sëñ Tuubaa boo ko nuróo maanaam sa lépp day jag àddina ak àllaaxira lenn luñ lay xeere baal luñ lay doy dil doo ko def doo ko doxe doo ko waxe doo ko jëfe da ngay tegu ci yoon saatu mustaqima rek kon nag bu ñu nee Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar li mu bëgg nañ ko bëgg li mu bañ nañ ko bañ le loolu mooy dimbali Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi ak feneen foo man di doon rek fu taalibe Sëriñ Tuubaa man di ne rek lu mu sori soo dee wéy ci ndigali Sëriñ Tuubaa di bàyyi tere Sëriñ Tuubaa yaa ngi ci biir Tuubaa gi soo newoon ci biir Kaaba gii ci te li yàlla bëgg yonent bi bëgg ko sëñ bi bëgg ko bëgg li wóoleen ko na la wóor ne yaa nga ci Porokhane kon kàddu gu wér a wér la noo ngi siyaare waa rajo bi yëpp di siyaare sëñ Xalil Mbakke ak sëriñ Basiiru di siyaare sëñ Mbakkeem sëñ Moustapha May sëñ Moussa Mbay Umul Xuraa soxna Binta Kase soxna Nogay Siise soxna Fatim Mbeng sama jigéen bi maa ngi leen di siyaare bu baax a baax yàlla na saa borom yàlla may leen jàmmi àddina ak jooju àllaaxira ci dara ji Sëriñ Tuubaa borom Daaru Musti parce que Cheikh Moustapha soxna May jërëjëf ñi ngi lay sant Sëriñ Omar Diop Sëriñ Moustapha May ma ngay wootee ca Ndindi ñi ngi nuyu baax waa Ndindi sëñ Abdou Karim ak soxna May doomam soxna Maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu Mbacke ma ngi ci Touba maa ngi koy nuyu di nuyu njabootu Sëriñ Fàllu Mbacke yëpp asalaamaaleykum waaleykum salaam Baye Cheikh waaw nu ngi siyaar baax a baax fooy wootee àddina maa ngi teenu maam Cheikh ci biir teen bi waaw maa ngi siyaare ñëpp waaw nag ma nuyu waa biir teen bi yëpp soxna Adama Fall de sama jigéen boobu wax dëgg yàlla tey day tubarkal la ñëw na ci kàddu maamam de ko ci Barba Fall waaw wax dëgg yàlla loolu mu wax la noo ngi siyaare nag jabatu sa jenn gi bala maa dem ci fii siyaare njabootu Cheikh Abdou Fatah sëñ Abdou Fatah moom sëñ Dame Bassa ak sëñ Soy Jaara di siyaare sëñ Naar Jennum sëñ Basiru njabootu sëñ Baara Jenn gépp waaw loolu de moom diggante bëtóor ak saay rek boo ci xoolee ëpp ko rek niru lu moom lu boo ko defee fa ngay mujj lu rafet fa muy mujj moom waaw nit la muy niru lu daa war a doon lu baax loo xam si lii moom su ko niroo insha allahu moom koo gis dana ko boole ci nit ñi yiw yi même nun ñii di yëkkati xasaayit am nañ suñu koddum bopp moo xam ne mii dañ ko war di sol xam ni boo ko solee ku la gis xam ne yow mii kat ci gaa yi yëkkati xasaayit Sëñ Tuubaa yi nga bokk ba ci ñuy jàng alxuraan ak ñëpp waaye sol loo xam si wër na yow la di dafa xeebu lool defar sa jëmm dafa am solo sëñ Muntaxa laa bañ waxal ko boppam na leen defar suñu jëmm yi nga Sëñ Tuubaa sëñ sa Gaynde Fatma bi dina daa solo ba tëj solo bu baax nee ñu ne ko lii nag mu ni damaa bëgg ku ma gis nga xeemam Sëñ Tuubaa xam ne loolu Sëñ Tuubaa tax mu di ko def waaye moom jëmmam taxul mu di ko def waaw kon nag ki nga yaakaar sëñ Basiru Jenn ma liggéeyal man sëñ Basiru Jenn sama sëriñ day wax yéen taalibe di leen sol lu baax di ko sol ndax kat jëriñ leen di xemme bu baax sëñ Fallu Mbàkke fu mu jëm bu sañoon boo àndee ak moom yëre yu ngay sol nit ñi baax ñëpp daal bu ñu sañoon ku ñu àndal yëre yu baax ngay sol waaye nag sol loo xam ne ni moom kenn du la attan na kaay toog fii te nga ànd ak kilifa loolu wax dëgg yàlla moom lañ ko seetaat bu baax nan fexee yiw xam ne ginnaaw yàlla andi nañu yëre yi
bañ daa bokk ay yére ci kër kenn ko ne di ko àbb booba lu waay sol kenn la wax dara waaye fi mu ne nga xam ne nit ñi dañuy wodd ba néeg yi di wodd wax dëgg yàlla di man taam yére yu baax yoo mën a génn ci nit ñi soo ñëwee sa kër nag yaa xam jërëjëf. jërëjëf Baye Cheikh Diarra Fall doon wootee ca Touba Teenu Maam Cheikh ñu ngi nuyu waa Touba Teenu Maam Cheikh yëpp di nuyu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke ma ngi ca Touba Daaru Minam ak waa Touba Daaru Minam yëpp maa ngi leen di nuyu baax soxna Adama Fall mu ne lu nit di nuroo lu nit di wuyoo da koy nuru lu nit di wuyoo da koy nuru kon ñu ngi nuyu waa Mbacke di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Souhaïbou ak njabootu Serigne Souhaïbou Mbacke yëpp di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacke doomam ak sëñ Cheikh Say xalifa Serigne Souhaïbou Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax waa groupe Waxi Wolof Baye Morgue ma ko jiite ak Baye Cheikh Kantaayif ak Baye Sadda ñoom ñu ngi leen nuyu ak Baye Ibrahima Fall Ndongal Jenneek Baye Cheikh Diarra Fall ak Baye Moustapha Thiam Mbërlo ak ña fa nekk soxna Adama Fall ak soxna Binte Kase ak soxna Oumy Mbaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu jël kooku asalaamaaleykum asalaamaaleykum salaamaaleykum kooku ko sa mbay tuwaa door Anwar yow sa koroj ji daa bari dafoo jóge kasi la daa yoo dem kasi la moom laa doon dindi yow doo ko dindi ba nopp door a woote waaye da ngay woote ba nopp doo koo dindi ñu siyaare ñëpp yaa ngi wax Basiru Mbay door kaa ci nañ koy siyaare bu baax xam na fa jaaj ñu lay siyaare yow la ñuy déglu waaw ñu siyaare sama Anta Ndiaye sama jarbaan ñu ngi leen di siyaare bu baax Aliou Thiam tuwaa door Anwar maa ngi lay siyaare bu baax a baax soxna si wax na dëgg de baat bu olofe la de Cheikh Abdoulaye li ñu ni jumaay sëñ Tuubaa ji koo dajeeloon ci Tuubaa ji ab murit nekk bokku ci jumaa ji di ngeen xuloo mbaa ngeen xeex képp ku di naan ab murit laa di wuyoo ab murit boo dajee ak moom nekk doo ab murit di ngeen xuloo mbaa ngeen xeex waaye loolee nga xam ne moom lay xeex mbaa moom lay xuloo yi de bu fekkonte ne noo ngi koy doxal kon tere bii du am kon duñ sonn ci tere ndax dëkk bi moom nee nañ ay murit doo nga fi nekk baa boog moo fi ëpp kon nag buñ doon wuyoo murit li borom bëgg lim ko soxe buñ ko doon wuyoo ay Baay Faal luñ taxaw fii di liggéey di sumee nit ñi ak di leen tere lu woon kon yow daa mel da ngay dëggal li ma waxoon léegi ne lépp luñ fi aay ñu baax donc ñoo ko fi def waaw mi ngi noonu loolu mooy wax ji de loolu la nuru de ndax nee nañ ay murit lañ Tuubaa lañ dëkk fe wu si sëñ Tuubaa ci dëkkam bi sëñ Tuubaa ne lii la fi bëgg loola koy wax rek buñ ko defoon wuyoo ko Baay Faal bi ñu tax di liggéey ak di nangoo ko tere ak di wan bopp yi ak di summi yére yi buñ solo woon ni murit di solo dox ni murit di doxe wax li murit di wax kon buñ ab commission boo xam ni ci rey lañ ciy liggéeyee te lu ci Baay Faal daj rek kilifa diine yi xutbakat yi dañ nañ lu ko raw rek ci tootu xut noonu de jaar fi mu war a jaar balaa tere bi njëkk rek xutba yi njëkk daanaka kiy tere sax dañ koy mujj noonoo ko ma ne ko kiy tere sax dañ koy mujj noonoo wala ki ci xutba sax dañ koy mujj di ko defi noonu waaw dañ lay mere dañ lay mere de te li ñuy wax lépp njariñ la moom waaye meral te sëñ bi bëgg ci yow nag moo gën ñu bëgg ci yow te sëñ bi mere la waaw moom koy rëcc na ñu ngi koy sant bu baax Koso Mbay Daaru Anwar ñu jëlaat keneen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam Baye Mouhamadou Maroon ma nga ca bustaan maa ngi koy nuyu asalaamaaleykum. kooku. doo jege sa téléphone bi. ok ana waa Touba Teen bi. tey nag dafa mel ni ngi wuyoo nii waxuma dara de. jegal téléphone bi wala nga jug toog wala da ngaa toog am da ngaa tëdd. damaa taxaw. da kon da ngay dox nag ndax mu leer. yàlla ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu barke soxna Poul. kàddu yi. di ziar waat mbokk dëkkandoo yi rek. waaye Cheikh Ndiaye Touba Teen maam Cheikh maam Diarra Ndiaye. ñu ngi tëdd daayira maam Diarra bu ci maam Porokhane di ziar soxna Diarra Sarr di ziare moom Fatou Nder di ziare waa dëkkandoo yëpp. waaye góor itam ñoom di ziare ñëpp suñu xarit Ba suñu ji Seck Sëñ Baara imaam bi ñu ngi ziare ñëpp di ziare ñëpp jàmm. waaw li waaye bëgg na doon day waroo ko woon loolu boo bëggee doon sëñ bi da ngay nekk ab donga lay soo yaakaar ci moom ne boo léegi mën naa nekk sëñ daara ba mu nekk ba mu nekkan doon ko sàkko ndax am na ñaar ñu deman kilifa ñëpp ñëw toog
sëriñ bi dinañ xool benn bi dina xool bi daal mu ne yéen ñaar ñi xanaa ñu ngi waaw ak mu ne waaw jël toolaay foofu nga kon ñu ci jaawale yar ko bala ñu ko yar xam ne bala ñu koo xamal ndax nit ku baax daal ak yar ak sell bi man dama sama dugg ci bi waaye suñu Bamba ji di génn topp ci bu baax suñu sar yi am ko topp sama ginnaaw jël loxoom bi dugal ko sama poos bi ma gees sole yére yi sol yaakaar naa ñu ma àndal ñëpp nen moom rek moo ko sol waaye ñu ma ko wax dara sa waaye danga waa téye loxo la ko baax man de bett nga ma te dara war ko lu yére ni ci ñu sol yooyu rek ndax mu dugg ci biir ñu ngi def lay na ko fii comme loolu ñu wax rek yoolu yére yiw taxuta yiw yor yére yu xaw a nu mu traité taxuta nu mu traité xol bi rek am solo kon yàlla ñu yàlla mën a xol taalibe te jégal suñu waajur yëpp wala dawli yëpp te di ziare soxna ma defal fële ca état su ali arab loo te 30 bi jëm di siyaar ñu siyaar ñëpp di jégal ñëpp di jégal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala di siyaar si ñakan dongal taay maa ko siyaar baax di ko ñaanal ko nu gudd waane wér wér dak suñu sama moom dak jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Massaer Diop ca Touba Teenu Maam Cheikh di nuyu waa Touba Teenu Maam Cheikh yëpp ñu jël mbokk mi imam bee ca Gosaas maa ngi lay nuyu baax ak Serigne Bousso Ñang moom Serigne Afia Ñang ñu ngi lay nuyu baax asalaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye. jenn. ñu ngi lay siyaare bu baax. waaye yàlla na ko sunu borom nangu waay. siyaare njabootu sëñ Issa Jenn gépp. amiin barkeb sëñ Lamp Jenn. waaye nag Cheikh bi. man de les gens yi wax du bari foofu. lu tax. li tax mooy daanaka yëf yi daa xaw a tënku. aco tënki ko kon. waaw. waaye li ma lay xamal daal mooy. ginnaaw da ngaa aju ci jëmm. jëmm ja nga aju. looy roy ko ca moom. ndax yow bu fekkee yow julli da laa war. nga di fa wàcc julli. nunguwoo fexe ba julli ci yow sa sëriñ di julli. man daal looloo ma jaaxal. te dama koy gis lool nag. waaw julli war la bu mat sëkk. dara manki wu ci te bu waxtu jotee doo ko jéem loolu daal xel gis nga julli yi ni julli noonu suñu borom rek lañ ci seen waaye na la wóor ni la man gi moom des na waaye nag la muy des nañ ci jéem lan man rek loolu daal bokk na ci xel mu dal na ma ñëpp baal nag dama bëgg rek lépp rek yéwén waaye waxewuma ko sax gaara ndaamu ci kenn wala kenn man de giñ naa ci yàlla ma bind ni musuma gaara ndaamu ci rajo bi lépp lu may waxit yàlla doo nga tax mu wax ko waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf sant nga sant bu baax Basiirou Mbaye ci marché Ocass ak waa marché Ocass yëpp ak El Hadj Ibra Jenn ca Kayar waaw ak njabootu sëñ Issa yëpp jërëjëf sant nañ la bu baax Serigne Mbaye Jenn ma nga ca Bobareel ñu ngi nuyu waa Touba Bobareel yëpp di nuyu soxna Ndeye Ndiaye ca Ndiliki soxna Fat Sarr soxna Aminta ñu ngi leen di nuyu bu baax asalaamaaleykum di nuyu soxna Ndeye. maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay taalibe sëñ Fallou ko mooy daaneel léegi naa lay wax loolu taalibe Cheikh Mamadou Fadal Mbacke papa yi wala waajuru sëñ soxna Mame Boussa Mbacke Tamba. ma ne taalibe Serigne Fallou Mbacke waajuru soxna Mame Boussa Tamba ak Serigne Modou Boussa Dieng. waa góor a waay. yow nga nee nga looloo yee daaneel moo tax léegi loolu laa lay wax de. looloo may daaneel. barke rasulaay. saa yoo ko waxee rek ma daanu. waaye nag jël bi léegi day rëy dama ci yóbbaale waa Gédé gépp. lii kay tax léeg-léeg boo jaaree Gédé muy riir. bu may daanu. ñoom ñëpp laa yóbbaale. lii tax kay Gédé di riir. moo tax jël yi day bari bu ma xëcee daanu koy pënd bi day def kur. waaye lii kat jar na doxe fii ba Touba dem siyaare soxna Njawa. ñu ngi lay nuyu. mu ni. ma ne maa ngi lay ziare bu baax. déet Njawa mi nga tudd loo ci wax damaa romb. ma ne jar na dox fii ba Touba dem siyaare ji ko. xol bu gënati naan naat. si ku wute sa ñëpp laat. jenn. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin barkeb sëñ Tàkku Mbàkke. maa saar ñëpp tàmbalee sama saar sëñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Modou Bousso sama sëriñ yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg lool barke sëñ Fallu. di saar si ñëpp laay turé sëñ Thierno Sow. maa ngi saare Baye Sarr magum Kajoor lu bari. di ko ñaanal fan gudd ak wér. di saar si na Ousmane Gaye ma Njaay maa ngi saare sëñ Lamp Jenn sama sëriñ sama xaritu mag ñi. di saare sëñ Fallu Bousso kooku moom kenn la ci man. maa ngi ñaan ku dégg sama kàddu rek na nga ko ñaanal fan gudd ak wér. di saare sëñ Daali Njaay maa ngi saare sëñ Cheikh Gayri Diall. di saare sëñ Moustapha Mbaye Sam maa ngi koy saare lu bari. mi ngi lay dégg.
di ñaan yàlla guddalu fanam sëñ Abdou Lahad waaw mu ne lu waay di wuyoo da koy nuru waa aka wax dëgg xam nga sëñ Abdou Lahad waaw nuru ak nurulu ak nuroo dañu dul benn nuru ak nurulu ak nuroo waaw dañu dul benn nurulu mooy lan waaw kay maanaam lu waay di wuyoo da koy nuru li nga xam ne yow yaa ngi koy wuyoo di wuyoo ci ñu baax ñi ñu féetale ci ñu baax ñi nga xam ne jëfi ku baax ngi la ngay wax la ngay wax ca ñu baax ña da nga koy def da nga cay jéem bañ a jëme feneen bañ leen a nuru ba noppi ñu defe ne nuru nga leen fekk ngay nurulu nurulu nag mooy ñi nga xam ne dañuy sol yére yu rafet sol goo xam ni soo leen séenee da ngay wax kii daal kenn la ku baax a ngi nii fekk jukko ji ci biir jukkoy saay-saay la maanaam ku am lu leen naqari rek nuru lu moo la ko teg waaye nuru moom ku ko def ku koy def ku ne ka ngay roy la muy def loola ngay nuru jëf jooja ngay jëf ca ngay jéem ca ngay wax nuru nag da ngay sol yére yu rafet sol dàll yu rafet takki weer nga xam ne ku la seen daal teg la nit ku baax fekk ñu koy saay-saay la ndeke saay ñaari yoon la waaw ndax fi mu nekk nii gars yi dañuy solu ba ñu jàgg dugg ci oto nga xool ko kii nii ak kii daal xam naa ni moom doo xalaat ci loolu moom ak caay-caay mbaa dara ci moom fekk booba kookee nag moom moo yor jukko ji bon moo lay rey ndax xam nga ki nga xam ne moom daa sol yére yoo xam ne léeg nga naan kàkk ak yooyu kooku moom boo duggee ci oto du kenn du nangu sax mu jégale dañuy daal di xam ni yow lii mooy sa jukko da ngeen daal di comprendre waaw dañ lay daal di xam ki nga xam ne nag moom daa nuru lu kooku moom mooy gaañ nit ñi ci yàlla waaw kooku mooy gaañ nit ñi nuroo nag moom lu ne na ko def aw nit daañu nuroo ay ndimo daañu nuroo ak jur daañu nuroo moo tax nuroo ak nuru lenn du ci benn nuru nag moom moo ci yées waaw ku am loolu na xare ñii nuru lu ñoo la ko teg kon maa ngi siyaare soxna booba caam ak soxna ndey Juuf fële ci Daaru Manaan sëñ Abdou Lahad Mbàkke yal na ni yendoo jàmm fanaanoo ko amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf kooku mooy Serigne Bolle Mbaye doon wootee ca Guédé Bousso ñi ngi nuyu waa Touba Guédé Bousso yëpp di nuyu Baye Amari Gueye Sopp Xaadim ak Baye Aliou Samb ca Aliya di nuyu Baye Sayar Touré ca Touba Tindodi ak waa Touba Tindodi yëpp ak Serigne Aliou Thiam Xusnul Maab asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax Touré fooy wootee. maa ngi wootee Touba. yëkkatil kàddu gi jege téléphone bi. maa ngi lay jaar bu baax alhamdulilah. da nga yori casque. déedéet. waaw kon waxal ci kaw ah. man nag ndeysaan maa saa baay moo dafa neex lool wóor suñu Touba. Baye. waaye boobu génn loolu dafa neex lool ak suñu Touba. Baye Bolle bari na ñu neex de. damay daane lool ma dee daan sax maa ngi bàyyi ma ñay jaay. loolu dafa neex. bul tax nu mu koy waxee noonu man maam daa wooyee daal dafa wooyee. yow bul tax bu diggee naan bàyyi ma njaay jaay. ndeysaan maa ngi lay jaar baax yi maam da ngaa baax si Abdoulaye yàlla na yàlla taxawu la. amiin. ndeysaan jërëjëf waay jërëjëf sant nañ la bu baax soppe Baye Bolle Mbaye la Baye Bolle ak Baye Sadake ñoom dañoo bari ay soppe de ak Baye Maroon ak Baye Cheikh Kantaïf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mor Sarr. waaw ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax. xanaa da ngaa seex téléphone bi. téléphone bi de si uma ko sori na man maa ngi ko non damaa yaakaar danga koo lokk sax man kay xam nga kañ nga may neex. saa yu demee ba bàyyee jege rajo ak nga may neex yaa ma gën a neex nag. saa yoo demee ba bàyyi ko saa yu tàmbalee gu maa neex de boo demee bàyyi ko laa wax. waaw kon de seen alhamdulilah rabbi kon de neexante yow xam nga tax nga neex moom suñu Abdoulaye mi tuddee da ba neex man ndax suñu Abdoulaye dama ko bëgg sama xol bi lool. sëñ Sidi nag bëggoo ko. yëpp la bëgg waaye suñu Abdoulaye moom daal na. sëñ Moussa Cheikh Blad nag. yëpp la bëgg. sëñ Saliou nag. yëpp la bëgg. sëñ Saliou boo nee kon bi sax dañ may wooyee Baye Mor Sall bëgg sëñ Saliou. sëñ Fallou nag. yëpp. sëñ Fallou. kooku moom day dëpp gi la ko kay moom dama ne moo soxlaa dëgg ku ma nar a ñaanal sax nag sëñ Fallou rek laay boole du ma wax du ma def dara damay wax ci sëñ Fallou rek. sëñ Modou Moustapha nag. yëpp. yëpp rek. sëñ Modou Moustapha kon kay del wax yow kon kuñ tuddee ñëpp la neex. waaw ñëpp mu neex na ñëpp mu neex. kon yow léegi te maa tudd ñëpp. léegi moo tudd ñëpp nag. wooye ma ñëpp léegi dégg nga. kon dana garaaw de kon ñëpp. comme da ngaa bëgg ñëpp koy te ku bëgg ñëpp nga bëgg ko léegi tudde ma ñëpp. waaye moom ñëpp la bëgg am na ñoo xam ne nag bañu mu leen waaye sama xol dugg ci ñoom waaye ñoo njëmoom dañoo nekk si mu diggu xol bi. léegi Sëñ Sidi Muxtaar nag moom. yëpp dugg sama xol bi yëpp déggoo ma. dëgg na waa dégg ngeen naan ak ñoo xam ne. Sëñ Muxtaar maa ngi tey kër ni ñaan bi ñaan may leen nañ ñaan bu baax a baax yàlla bu yàgg ci ñun. waaye nag ñaan yi suñu bëggee mu am njëriñ dëgg li muy tere nañ ko mooy. Alaaji Baara nag.
waaye man kay. ati léegi ñëwal ci kàddu gi ñëwal. kàddu gi moom ni ma gisee moom. wax dëgg yàlla nit ku baax moom daana soli sir sax ndax nit bu ay sir da koy mottali. ndax soo dee waaju baax da ngay soli sir ba ku la gis xàmme la. léegi nag la sëñ Abdou sa turandoo waxoon lay wax. lu mu waxoon. ndax léegi naa benn waay ma saqee si moom ne damay laaj ci àll sëñ Abdou ba xam. nee na muy Moustapha man daa fàtte dàkkente woon. nee na bu koy gis yàlla ci salle bi suuf sëñ Abdou ak yéen asalaamaaleykum. daal di fay lu ma waay laaj rek dana la fi dal di tontu leer. mais man sëñ bi noonu daa mel daa xam ne ma yëkkati. nee ma wax ba sukk ci kanam ne ko bon maa ngi dégg damay mën a waxal mais seen fi bii maas bi mu dal la xet rek kaale gi dal di kër ne ma waxal waay. nee maa ngi ci mu daal dee yàgg mu dindi weer ne ma Moustapha waxal waay Moustapha bii la wàcc bi. nee ma ne ko man damaa gis yoonu Modou yett yu ma jaaxal. ban ak ban ak ban. mu ne ko yaa ngi mu ne ko damaa gis daal loolu tàmbali bay nuyu la nga jël leneen. fii itam soxna yu bëri ci yoonu Modou fanweeri soxna ñaar fukki soxna fii itam doo sol dara. mu ne ko waaw boo gisee lu ma tàmbali bàyyi ko tàmbali leen di bëgg dafa bañ a ko Sëñ Tuubaa rek la bëgg. bëgg a daje bu Sëñ Tuubaa sopp rek. naa beddee mu ne ko ñaareel bi nag moom mu ne ko takk soxna yu bëri moom dara walu ko borom sañ-sañ mbar saay-saay borom sañ-sañ la bëri. mu ne waaw mu ne ko ñetteel bi nag grand moom da tawut ma bàyyi ko day coow mi ku yiw ma daa ko sol ba yàgg ma gis ay saay-saay ba doo ko di ko sol ma far ko teg ko suuf. waaw man mii dox yow ma sax bokk oto koo xam ne barke sëñ ba mu safoo waaju wala achine ba ma ko xoolee man si ci kanam rek la bëggoon mi ngi sol bu cëkk wóotu saak lekk tamukat la mel noo xam ne kenn diggante jumaa ji garaw géej gi doo nga dëkk ñetti junni baa jub la tefi ñetti junni fekk maa ngi ma si rëkk waaye bi ma xam ne apprenti bi neen tëdd ko da ko wàcc mu rot ci diggante maa ngi moom ñu for ko bi ñu xoolee loxoom bi ab lañ sell ci fekk man musuma gi ñuru mu ko jóg léegi niru moom baax na waaye nag niru baax niru baax niru moo baax waaye comme ni Baye boole wax rek niru ndax fol ñu nit ku yiw te doo ko jëfee doo ko waxee mbaa boo génne ñu defee ne nii nit ku yiw nga bu dee góor bu dee jigéen ku la gis kanam da ngeen coon mbaa waxin woo sedd te fekk ci biir yëpp ak caay-caay la lal moom yàlla ci yàlla musal jàmm yàlla nañu yàlla musal ci loolu Baye boole mu maa ngi ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal sant naa ko man de boobu soppi sama xol bi la wax dëgg yàlla jërëjëf dina siyaare yi moom di siyaare Soxna Absa Sarr ak Cissé Ngom di siyaare yi ma koy jiite tey ma jigéen ñaari siyaare di siyaare sama ñaari soxna yi Soxna Fat Sarr ak Soxna Fukki yor di siyaare Fadi Bàcc du fële di siyaare bu baax a baax jërëjëf awa gi sant nañu bu baax siyaare bi nga ko sax ak sëñ daam kanam ndoo yéen maa ngi koy siyaare lu ma ko fàtte mukk yal na yàlla dolli jàmm wasalaam ok jërëjëf Serigne Mor Sarr ñu ngi lay sant baax di la gërëm Serigne Bousso Bey nag maa ngi koy nuyu baax di nuyu soxna Polisi la ak soxna maam Xariloo ca kër sëñ Mourtala ak soxna May ñag ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulahat maa ngi lay nuyu Cheikh Kane Dongo Taïf. kilifa gi ci Taïf. noo ngi lay ziare Dongo bi ci Taïf. dégg naa gars yi daan yaa neexal gàmmu ga de. alhamdulilah yàlla ñu bokk ci ñi ko neexal rek. waaw ci daje ngërëmal sunu borom. gars yi dañ ne yaa suukar kaasu gàmm ga. gàmm gi bari nay kaas de. waaye sa bos moom fa nga féete dégg naa moom Taïf googu. dégg naa la nga fa sotti ci suukar kenn mooy coow léegi nag yow ñëw nga ginnaaw bi ñu la gëj a dégg tey am baat boo xam ne dafa méngoo ak jamono ndax yow dégg naa ko xam jamono ndax da ngaa nekkoon ci réew mi génnoon réew bi léegi boo boolee ñaar yëpp nag yàgg ci yoon wi daa xundos ko nga xam ne na mbooloo fa ne laaj bi day gudd de barke Rasulullah ñëw nga tey loo indi waaw dañoo soxna si dane wala ki joxe baat bi dane lu nit di nuroo wuyoo da koy nuru waaw lu nit di wuyoo la wax nit lu muy wuyoo waaw nit njaay waaw kon nit moom lu muy wuyoo da ko war a nuru ndax la tax mu di ko wuyoo da koy nurulu nag dana ko tax a doon wala nga tax koo nuru xam nga nurulu ak nuru ko bokkawut ki jóg jëm ci dëkk mi ngi jaar ci yoon wi am yéenay àgg ca dëkk ba kooka ma ngay dem kii nurulu àggagul ci lii mu bëgg a doon wala lii mu war a doon waaye ma nga ca yoon wa nag su ko bàyyiwul dana ca yegg kookoy kii nurulu ñii nurulu nag am na ci yu baax am na ci yu baaxul
kon kii nuru nurulu na xam li muy nuru nurulu lu mu doon Cheikh Abdoul Ahad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci nun nee na wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum kuy nuru nurulu mbir wala waaw ñu boole ko ca ñooña nga boole ko ca ñooña xam nga mën naa tudd mbir waaye daf caa tudd baatub xawmu kon buñ ko defee nit waaye xawmu ga it amul nakkiraalu ko amul alif ak laam xawmu waaw waxul ne wa man tasabbaha al xawmu maanaam nit sàngam ñoom déedéet bi xawmin rek xawmin waaw nit ñoo nuru nurulu rek mënees na laa boole ca ñooña kon de kenn génnagu ci gis nga fi ma koy tàmbalee mooy waaw gone yi film yi ñuy seetaan ñuy yor ay fetal yooyu kawsu di nuru nuru lu gaa yi koy suyee ci télé bii boo lëgee yàlla buñ doon ñooña Cheikh Abdoul Ahad ay ñoom Aminata Bassan ak Van Damme ak Jet Li nag Zaki waaw ñooñu buñ leen nur nurloo ba loola dee ci seeni xol ndax boo lëgee bu ñu yëggul ci Aminata Bassan ki Van Damme ak ñooñu mbaa duñ leen ci xaw a jege ndax koy jéem a tolloog moom amal yéene jiitu ko rek boo tolloowut ak moom it bu fu mu toll nga séen ko kon kay lii tax sun agresseurs yi yeewu lool ndax ñoom Aminata Bassan leen yee waaw Cheikh Abdoul Ahad gis nga jamono ji bokk na ci du ma ne lu ko yàq waaye bokk na ci li tax nun am na wet goo xam ne dem danu ci jafe muy ban yàlla moo séddale tey yemalewul ci jaww ji ak ci nit ñi ak ci aada yi ak ci cosaan yi lu wér nga wax de kenn ku nekk am lu mu la jox ne la melal nii gis nga oto bi waaw karamaayéer bi dafa am lu muy def dégg nga batterie bi am lu muy def bis boo doon batterie bi demal def li embrayage bii def oto bi du dem ndax loola lañ ko jagleel adduna si noonu la ko yàlla bindee léegi nag ñenn ñu nekk dañoo bëgg a weccee place wala ñu bari gis nga fii ne xam nga lu yàq yëf yi lan la pël yi dañuy wolof lu wolof yi tubaab lu ci yàlla tubaab yi yàlla lu la ilaha illallah doon dem moo xew de ndax kenn ku nekk dafa am lu la yàlla jox ne la lii mooy sa natit melal nii tey def lii dafa am benn président bu mas a bàyyi ko France ñëw Mali waaw moom moo fi doon xas africain yi waaw ba ma ko dégloo dama ne moo yey lu tax ndax daa jóge France dikk Afrique au lieu ñu wan ko fari Afrique waaye ñu wan ko France ga mu bàyyi ko sol costume ne moom waaw tam dàq leen ko ndax moo di lakki français ne moom ci yàlla sol cap ne moom dugal ko ci hôtel jox ko la waa France di añee carrière mu xam ne gëmuñu suñu bopp kon lii tax yenn ci président yi ku ci mel ne Vladimir Poutine ak ku ci mel ne King Johnson ñoom ñu gëm seen aar ak seen culture ba fu ñu dem itam loolu lañ fa yóbbu faale wuñ kenn ba tax dem loolu lañ fa yóbbu mënoo leen koo tax a bàyyi buñ ko doon lakk ay bambara naan ko itoxoog ak añi mu di ko firilu mu di ko jafe bu ko déggee day neex ci moom sax gis nga ndar-ndar bi saa bu la ganesee bul ko toggal ceebu jën ci yàlla ndax fa la ceebu jën defal ko ñalang dank wala nga ndabeel ko wala nga defal ko ranq maam daal xamal ko lu mu xamutoon waaw ndax lii nga koy defal moom la xam te moom moo la ko dàq ni mu koy defee yow doo ko ni ma ne waaw bul am complexe boobu am ganug naar rek tàmbalee fuural te ganug naar moom fa la fuural jeex na fa la fuural te gis nga nag nurlu sénégalais mooy koo xam ne bu royee dàq waaja sàcc ba dañ koo dàq mu daw xamul nu muy def ba raw te xamoon na ci dëkk bi foo xam ne ab robinet mas na faa nekk ab koñ xam nga robinet mbedd yooyu amoon xam nga day jekk ci koñ a tàngal waaw sàcc ba dafa daw ba yàgg fare daal di jékki-jékki ne cuub daal di jël loxo bi tikku jara bi teg ko ci jëbi xam nga day jëm kanam mu lankal baaram yi mu jëm suuf day mel ne robinet ba nam bindoo woon rek jeex na ñu daw ba toll fa ne waa de ana ku nekk fii mu ne mën a robinet bu yàqu ñu ne wax a dëgg kay sax nur na robinet ba nañ xool li ñuy roy te xool li ñuy nuru te xam ne yàlla deful lépp mu mel nen kenn ku nekk dafa am lu la yàlla mel te loolu mooy sa njiglaay réew mi nga dëkk sax garab yi fi sax
moo lay faj gis nga rat ak ngeer ak dugóor gi dëkk fi Taïf gii man gi ak ci Taïf gi ma dëkk ak xaasew gi ak sam gi ngelaw li may upp man nga xam ne moom la sama deret di noyyi garab yooyu moom la ñuy noyyi moo tax bu ma ci fajoo wér daf may yomb. xam nga nag li nga wax dafa jar a taxaw seetluwaat bu baax léeg-léeg da ngay gis nit tey nga jox ko sunguf si ne ko fajoo ko lu mu lay gëmloo mooy bi daalan wala mu la man xamu fu mu jógee te moo ne boo demee pharmacie lañ lay jox lépp xamoo fu mu jógee xamoo luñ ko liggéeyee. lu ci bari jógewul ci réew mi sax lu ci baree bari. te ñu ko defar ñu ci bëri fi mu toll nii koo gis ñu bind ko ay garab mu koy naan boo nekkoon luñ ko defaree lan moo ko composé néewaana mooy la nangam ak nangam lañ composé wala diwoo ko defar. léegi lan moo tax moom mënuñoo nangul suñu aada bi lañ lay wax. nga xam ne nangul luñu suñu aada ñun waaye nangul lañ tubaab ba aadaam. nangul lañ tubaab ba aadaam waaye fii ne nga siburu wala nga soj gis nga Cheikh Abdoul Ahad siburu mii ñuy wax nii lu fi amoon bu njëkkoon na waa kinin waaw ñu daan naan ay tooy ñu daan naan ay kulli fiidiri nag kulli daraak yu kenn xamut ba nëgë nii fii ne problème mu siburu lañ am moo tax it loo ca gis suñu toll ne mag ña ñoo gën a wér ñoo gën a dëgër ñoo gën a gudd fan waaye gis nga léegi nii ku fiy faatu ku nekk yaa ngi ko bàyyee comprimé dul jeex xam nga sama bàyyi lu mu daan faji siburu te ba léegi mi ngi koy faj gis nga jamono yi nu toll nga xam ne siburu day am dugub bi suuna ji boo duggee ci tool bii genn tand yaari tand yetti tand yent juróom benn juróom yaari dugub gu ne nga dagg caw xob muy juróom yaari xobi dugub nga dikk xooj ko ci ndox bàyyi ko mu fanaan ci bitti ba bërtet nga gupp ko ba mu fuur nga tànk ci sa loxo naan ñetti yoon sangoo li ci des wala yàlla di mooy desu la seet ci siburu de barke rasulullah lu wér nga wax. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sant nañ la gërëm la Serigne Cheikh Kane xanaa bu ñu jëlee kenn rek da war a mën a yëkkati jotaay bi ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Lat. am sall. alaaji Serigne Cheikh Bassirou Sour ca Wurkuñ wala du moom. ndongo sax. aywa ñu ngi lay nuyu baax sëñ Bassirou. ñu wax na baat am solo la. su ma koy faral di wax xanaa ñu ngi ci jaadu moom li ñu wax moom yàlla ñu wax teg leer na leen. xanaa li ma koy war a wax tool bi yaatu rek. boo ko gisee ñax gu indi mu xaw a ni ñu ko déggee ko noonu rek. xam naa maa ngi ko jëmee ci daal man ci saa bopp. ci wet. waaw yu waay nuuru. waaw. fi mu jëmee ne mooy saa bopp mel ne man tey ci rajo bi nii nga dégg ni may waxee lu mel ne lu xaw a ci njub sax laa ko jëmee ndax moom kenn ku wet boo ko jëmee mu jëm ñu nuru ci lu wax ju xaw a jub wala ju lii ëllëg yàlla dogal nga dem feneen fekk ma fa ba nga ma fekkit xamoo ma waaye yaa ngi dégg may wax ci biir wax ay wax yu bari wala ay wax ba kenn ne kooku de xanaa du Bassirou kooku xum ma ne Bassirou man ñu ne Bassirou ñuy woote rajo ñu ne moom ñuy wax ci rajo moom dina waxee ni wala dina jëfe ñi ñu ne ko man de Bassirou ñu de kon bokk dëkk moom xam naa ne kon woote naag ni muy waxe kon nag foofu daal man saa bopp rek laa ko jëme foofu laa ko jëme daal. sant nañ la kon jërëjëf ñu ngi siyaar jërëjëf Sall. jërëjëf ñu ngi lay sant baax Serigne Bassirou Sour te moom kàddu gi moom kàddu bu jaroon na waxtaan la waaye nag waxtu wi nga xamante moom la ñu war a yëkkati jotaay bi moom moo jot waaye dañuy daal di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag tey doole wax ne comme nuru lu mënta ñàkk nañ jéem a nuru loo xamante ni mooy la gën mooy la baax li ñu war a nuru nañ ko nuru. murit bi bu nuru loo am murit ba jaare fa nuru murit wàcc na tijaan bi bu nuru loo tijaan ba jaare fa nuru tijaan wàcc na laayeen bi itam noonu la demee waaye pël bi sax na pël-pëllu séeréer bi séeréerlu ca col ga ndax kenn ku ci nekk sax am na col gu ñu la xàmmee waaye nag comme man séeréer yi laa gën a yàpp ndax man ab tukulóor laa damay wax ci séeréer yi kon tey nga xam ne séeréer li ñu ko xamee mooy jom ak dëggu ak bu waxee ñu ne moom day séeréer la bu la xasee ba wax rek bàyyi bu nga bind de loolu lañ ko xamee kon séeréer yi lu nit ñi xam-xam xamadi war nañoo xam ne séeréer moom
am daan baax waxkatu dëgg la woon te ab dogukat la woon borom jom la woon it borom doole la woon bu daan reer ci cere ji ba noppi comme jàkkaarlool nga xam ne séeréer dëgg ngi nii bañ ne ko ba kuy am lu doole sax dañ naan ba tëb séeréer dëgg la nag séeréer yàlla bind na ko ñuul ak ñaaw waaye nag ku am fulla te am fayda te bari doole lool kon maa ngi nuyu séeréer si bu ko defee nga daal di jóge nag ca dëkk ba ñu laa xamee ñëpp xam na ci jom ak fulla ak dëggu loo wax rek ñu ne séeréer baa ko wax nga daal di fay jóge ñëw ni cëpp biir Ndakaaru njaay mbaa nga ne cëpp biir Touba di jaayug nantite fekk fi ñi nga xamee ne ñoom kenn xamut fuñ bokk nga di leen roy ba far génnaw xeet nag te ñi mi dal bari lool waaw roy dàq ba far raw ko nga doon roy nag ci sàggan ak sànkute moo waral moo dal suñ jigéeni Sénégal yi ñu ci baree bari moo leen dal topp col gu ban gi ba fa ca tubaab yi yamoon a kës néew ci mbon ñoom ñu dikk weesu ko di wéy ba tubaab ya far mujj yéemu ci ñoom ñii waaw nga xam ne tey ji yow doomi nit ku ñuul nga di doomi jullit sa baay di jullit sa yaay di jullit waaye nag loolu lépp nag ma nga tàmbalee ca fañ war a jànge te jànguñu gis nga ñaari bu ci dem bàyyi morom ji rek musiba am yar bu ànd ak xam-xam ak xam-xam bu ànd ak yar bu ci dem bàyyi morom ji musiba am bari na borom yar yoo xamante ni ne ñàkk xam-xam a tax fu ñu leen jëmee ñu jëm fa xamewuñ fu baax xamewuñ fu bon ndax dañoo am ab yar te amuñu xam-xam kon nag ab yar baax na lool waaye boole ko xam-xam it dafa baax waaye buñ naan xam-xam nag mooy xam-xam bi tax ñu naan xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay womat gindi la jubbanti la xam-xam booboo tax ñuy wax waaw waaye buñ ne diwre ñu ne ak amab yar waaye nag xam-xam zéro xam-xam boo ko amul te amab yar nit ñi aw daal lañ lay def dañ lay jëfandikoo ba dootoo amati njariñ ndax sab yar ak sa ñàkk xam-xam waaye boo amee xam-xam te amoo bi yar lépp loo gis nit ña di ko def da nga jàpp ne yow lii ñuy def nii da nga war a lijjanti ba xam lan moo ko waral ci sa xam ba far da nga teggi lu tege wala nga teg lu tegewul kon ñun li ñu war a njëkk a am mooy xam-xam ànd akub yar waaye ñaari moom bu ci dem bàyyi morom ji rek dana feeñ moo tax fi mu toll nii kër yu bari boo demee yëngatu na li ko yëngal mooy xam-xam ba ëpp yar ya ak kër nag boo xam-xam ba ëppee yar ba maanaam déggoo ga mën naa wóote kenn ku ci nekk naan nii laa ko gisee ak nii laa ko jànge woon ak nii laa ko gëmee ak nii laa ko jàppee waaye bu xam-xam amee ànd ak yar lépp day daal di jaar yoon kon kër yi nga gën a gis ñu gën faa régler ñaar yooyu lañ faa bari muy xam-xam ba ànd ak yar waaye itam gépp kër goo gis ñu ne nëmm amab yar waaye kenn amu ca xam-xam daanaka fi mu toll nii ñoom ñëpp boo demee da nga leen di yërëm ndax seen yar ci boppam kenn wérantewu ko waaye xam-xam dañ koo amut moo tax xamuñu fu ñu teg seen tànk kon yàlla nañu yàlla defal xam-xam bu ànd ak yar roy nag munta ñàkk waaye boo demee bay roy na nga roy koo xam ne njariñ dana ci mujj njariñ dana ci am waaye ku la romb rek nga roy ko ñun nag ni ñu royee moo gën a bon ñun dañuy jékki-jékki di roy ci wax roy ci jëf roy ci dox da nga gis benn moo day xew rek ñëpp xewal ko bégee ñëpp àndandoo naan bégee waaw dégguma xew ñëpp àndandoo naan dégguma kenn ku nekk dëngalu naan dégguma jëm fan te kenn rek koy wax ñëpp maase ja nga xam ne la yow la nga xamoon a kës néew sax fi mu toll nii far danga koy jéem a fàtte ngir roy la xew waaw maanaam noonu lañ ko toppe mboolem ñi nga xamante ni ñooy artistes yi nga xam ne ay woykat lañ di génne ay son bu génn rek ñëppay maase ndoo dagg dem topp ca ngir ñàkk xam-xam ak ñàkk xam seen bopp ñàkk xam seen dignité te nit ki nag da ngay judd bu rëy dañoo wax ne ndey ak bàyyi koy fàggul nit waaye fulla ak fayda nag nit a koy fàggul boppam kon nit dafa war a am fulla ci boppam nit ñi dañoo war a am fulla dolli ci li ñu amoon waaye waye de ba lu dikk yóbbu la loolu yàlla nañ ci yàlla musal xam ne benn baatay xew rek ñëpp maaseendoo dagg di ko wax wala kenn nit génn rek ñëw ñëpp maaseendoo gëm ko waaw te duñ xam sax maanaam duñ xam lu tax ñu koy gëm ak lu tax duñ gëm lu tax ñu koy topp duñ ko xam waaw fi mu toll bu kenn génn woon fa rek woote rek daal di ñëw ñëpp xaaj bi yëpp ñi gën a woy di dañuy dagg dem topp ca te duñ xam lu ñu ko toppee ñaata nit ngeen fi gis ñu xew yóbbaale ñu bari loo def neex na leen loo wax neex na leen looy bëgg a wax sax dëgg la waaye gis nga ne nit ñi ni ñuy gëmee te ñoom it noonu la ñuy xëyee weddi mbir buy ñëw buñ koy jàpp duñ ko xool waaye bis buñ ko jàppee da ngay jàpp duñ ko baax waaye bis buñ koy bàyyi it duñ xool bis buñ ko bàyyee da nga naan ñii xanaa du woon ñee kon loolu na ci nit ñu bari bàyyee xel xam ne nit ci boppam war na am fulla ak fayda ba lu dikk rek bañ laa yëngal loolu nag li koy jiitu dëgg-dëgg mooy da ngay am ab yar am xam-xam ba noppi am kilifa xam-xam nag ku ci nekk loo xam tam baax tam mën laa jariñ rek doy na sëkk xam-xam ndax nit ñi lu ñuy bari tollawuñ xam-xam bokkuluwuñ tam lañ xam
kii dafa am xam-xam boo xamante nii ne xëy na lii la ci bëgg am ma ngi ko cee am kii xam-xam bee lee la ci bëgg ma ngi ko cee am kon xam-xam yi dañoo bari te bokkuñu waaye kenn ku ci nekk xam-xam ba ko doy na ko gëstu ca nekk ca waaye xam-xam bu mën a doon rek na bokk ci bu lay gindi bokk ci bi lay jubbanti jamono ci kanam tuuti ku amul xam-xam amoo yar bokkoo kon nañ wut xam-xam te wutaale ab yar ku ci nekk nag loo mën a jàng nag yow la concerné baax na waaye fexeel ci biir jàng googu nga koy jàng rek nga xam sa bopp bu baax ndax nit day xam boppam nit ki dafa war a xam boppam ay nit boo nekkee ci ñoom juddoo fa màggee fa yaroo fa kon war ngaa xam bu baax sa aada war a xam sa culture xam sa jëmm xam sa bopp xam yow yaay kan waaw foo dem mën ko fa yóbbu waaw waaye nekk ci réew mi sëñ bi kenn xamul ba xam ab sénégalais nga wala loo doon yow say tubaab leerut say arab setut nga dëng lu bëgg a rey nit ñi leen lu leen nga cabax-cabaxe di ko làkk te dara jaayu ci aw yoon te sa wolof yi bu ñu wax nga di ko yàq naan samay wolof dafa leerut te nga nàmp ji ba xëy regg loolu moom yëpp nit ñi ak yëpp sa bopp dong la nit ñi sax yëboo leen ndax ñoom lañ war a xam nañ ko te nañ war a mel it mel nañ ko yow meloo ni nga war a mel xamoo la nga war a xam kon yow kenn du yedd kenn bala ñoo yeddi kenn sa bopp la ñuy yedd léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan Sénégal daal di maam di saboote Sénégal loo wax mu ne ah sénégalais kay ab sénégalais te yow mënoo génne sa bopp mukk ci sénégalais yow kon foo bokk yow doo ab malien doo ab marocain doo dara kenn xamul foo bokk Sénégal gii la yàlla bind sédd la fa te yàlla kenn daq ko sédd la rek de kenn ku nekk day xool fa nga jekk mu dugal la fa tey bu doon ay bën la mu yor ay karaw mbaa ay xeer kenn ku ci nekk fa nga jekk la lay saañ yow Sénégal gii nga jekk yàlla saañ la biir Sénégal gii nga naan ab sénégalais moom baaxut sénégalais nangam sénégalais wala bawol baaxut kajoor baaxut yooyu daal moom kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ci ne nit ku baax war na ko moytandiku léeg-léeg nga dégg ko wax ne ba wax ñaan sunu réew mii di Sénégal moo yées te moom musta génn réew mii te meneen réew moom demoon xam la fa ne dana ko xeeb dellusiwaat ci réewam mi fonk ko kon nit ku nekk nag da ngaa war a fonk fa la yàlla boole ndax yàlla ma la fa boole gënoo koo yeewu gënoo koo xam foo jekk fa ngay jekk-jekk lu jekkoo fa boo fa jekkoon fa ngay bokk fii nga jekk la yàlla ba waaw fi mu toll nii loo naw waa Turquie taxul mukk yàlla boole la fa loo naw waa Amérique taxul yàlla boole la fa loo naw waa Gambie taxul yàlla boole la fa yàlla dalaa xoolaat la seetlu la seetantal la xam fa nga jekk yow yaa nga jekk ca ngulaangul yàlla def na la nga dëkk foofee ca ngulaangul yow yaa ngi jekk ca peteñ yàlla def na la nga nekk peteñ bu fekkee da ngaa jekk Kaffrine yàlla def na nga nekk ab saa Kaffrine bu fekkee da ngaa jekk ca alom nga it yàlla def la nga nekk borom ca alom nga rek kenn ku ci nekk fi nga jekk la yàlla def kon nag fa la yàlla def da nga koy fonk ndax kat kenn ku ci nekk boo fonkul fa nga bokk it nag ànd boo dem fekk fa borom ku wax ba wàcc sab ànd boo dem fekk fa borom mu ne riic te du ko bokk kenn kon nañ gën a fonk suñ bopp fonk suñ cosaan fonk suñ diine léegi nag diine ji moom ñi ci nekk bari nañ waaye ñi ci xam ñoo bariwut te kuy xam di wax it kenn du la déglu mbaa boo waxee ba bàyyi bu leen arrangé ñoom fuñ la dëkkal diine ji moom kenn ku ci nekk dañoo bëgg booy wax nga dem kenn ku ci nekk nga laaj ko nam ko bëggee ak fa mu ko bëgg nga waxale ko noonee mu kontaan ci yow boole la ci diine ji boo ko defut mu génne la ci diine ji léegi diine ji ñun ñooy dugal ñun ñooy génnee yoon wi ñooy génne ñooy dugal dañuy xool lii nga wax nii bu leen arrangé wut ñoom fuñ la dëkkal moo tax ñi soññe ñu ci bëri sax dañoo ñemewutut a soññe ndax ku soññe booy wax li yàlla wax li yonent bi wax li Sëriñ Tuubaa wax ñu wut fu ñu la dëkkal ba tax na ñu bari ñi am xam-xam nangootu ñoo wax bu ko defee ñu jabalise la ak nit ñi yàq sab der ba saa yooyu waxati ñu ne kooku de nee nañ waaw bu ko defee buñ ne kooku nee nañ ñu jàpp ne dëgg la fu ñu toll ni tey jii boo nekkee nit ku baax di kilifa ak diine di soññe li Sëriñ Tuubaa bëgg li yàlla bëgg li yonent bi bëgg nga di ko soññee dañ lay daal di dëkkal feneen waaw nan li ko maamam jox doyu koog moom leneen la gëm ak leneen la jàng fekk li mu wax xam-xam dong la lay wax di yow yaa amul xam-xam te nangoo diglu borom xam-xam yi njàng raw na la te nangoo ànd ak ñi jàng foo koy waxee ji kon ñi nga xam ne jàng raw nañ leen ba jànguñu nañ ànd ak ñi jàng mbaa ñu diglu ñu jàng waaye yow jàngoo ba nga tollee ci jàng kenn jàngalu la nga màgg ñi jàng doo ci diglu kenn yow bu boobaa yaa sànk sa bopp kenn sànku la kon na nit ñi gën a góorgóorlu ci kenn ku ne xam sa bopp xam sa ànd nga fas yéene na ci riij diju waaye ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom waaw yàlla nag mooy borom jàmm te am ko te comme defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm ngeen ci ànd ak seen bokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 ñu bàyyi nag programme rajo UCAB FM jërë ngeen jëf.